عتاب للممر كلوتاني. bi bato bi jógee Grand Bassam nag fa mu taxawaat mooy fa ñuy wax Daawme ci réewum Bene. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla teralee na ma kéemaan gu yéeme foofee ca Daawme, ndax nee na dama jël benn butéelu misk boo xam ne moom laa yoroon bëggoon koo sotti ci samay yére ak ci samay téere, waaye far sunu borom waxanteeg man ne ma sànnil butéel bi ci géej gi. ma daldi koy gaaw sànni ci biir géej gi te dengi wu ma benn yoon ci ndigal li. waaye li ci yéeme nag mooy bi ñu àggee Daawme rek la am mbooloo mu bari ci ay jullit yoo xam ne dañoo déggoon ne maa ngi ci biir bato bi, ñu ñëwoon ngir nuyu si ma, te kenn ku ne ci ñoom wala ñu ëpp ci ñoom ku nekk jox nga ma butéelu misk. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne nag lii moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan daani arrahimu inda daawmi lahu bi ma agna ani tasaawmi. yàlla sunu borom mi aji yërëme moo ma woo fa Daawme ne ma sànnil butéel bi ci géej gi. ba ma ko sànnee mu fayee ma ko loo xam ne ëpp na lool la mu ma ko sànniloo woon. sëñ Modou Lamine Diop mu ne baatub arrahim bii sëriñ bi jëfandikoo ci bayit wi nag li muy firi mooy aji xéewale ji. mu ne it Sëriñ Tuubaa nee na ko bokk na ci kéemaan yi ko sunu borom defal mooy bi mu nekkee ci biir bato bi moom sëriñ bi, borom bato bi daa ñëw ci moom di waxtaan ak moom, ñeewantu ko lool ndeysaan ak wan ko yërmande ak di mettitlu li ko dal, naan ko sëriñ bi li la dal metti na de, metti na ma lool ndax xam naa ne dañ laa tooñ. nee na it bi mu nekkee ci biir bato bi moom sëriñ bu mag bi am na benn docteur bu bokkoon ci ñoom, nee na ñëw ci moom sëñ bi di waxtaan ak moom. nee na moom it ànd ak yërmande lool gum amoon ci moom, naan ko man de dama laa sopp lool te dinaa la dimbali sama kéem kàttan. ba tey Sëriñ Tuubaa nee na amoon na fa ci biir bato bi wenn waxambaane woo xam ne maanaam ab xale bu góor bu toll ci digg dooleem, ci nasaraan yi la bokkoon, waaye sëriñ bi nee na waa jooju nag yàlla dafa def ci xolam mu bëgg ma lool, moo tax daf ma daan liggéeyal ni ko murid di defe. Sëriñ Tuubaa nee na moom daal naka jekk mësul dañ mukk ci cofeel ak ñeewantuk sunu borom, mu ànd ak dënn bu yaatu lool ak xol bu leer ba ni mu àggee Gabon. Sëriñ Tuubaa mu ne fa ma njëkk wàcc foofa moom yàgguma fa, foofa mooy Libreville. Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ne lu jege 3 weer rekk la fa def, dem ci beneen dun maanaam île boo xam ne def na fa juróomi at. ci juróomi at yooyu sëriñ bi nee na ci laa mujjee mel ne ab jant, maanaam dafa mel ne ab jant ci yëkkati ko ay daraja ak aw turam ak njariñ lu tasaaroo fépp. Sëriñ Tuubaa nee na ci diir bii ma nekkee ca barab yi taalif naa fa taalif yoo xam ne yu ni taaroo te bari njariñ te lépp jëm ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diine lislaam. loolu yàlla mësu koo may kenn. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne île boobu Sëriñ Tuubaa di wax naan def na fa juróomi at foofa mooy Mayomba, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne ca tefesu géejug île boobee laa taxaw di wàqante géej gi naan ko li yashhad bi kawni abda man yaghfiru zanba wa kawni qadimal mustafa bahra Mayomba wa lishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karramal janba. mu ne ko yow géejug Mayomba na nga ma seedeel ne man mii di Sëriñ Tuubaa jaamub yàlla rekk laay doon ba faw tey liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te it na nga ma seedeel ne duma nooyalanteeg mukk ab yéefar, maanaam duma négocier ak ñoom ci lenn lu yàlla gërëmul. te na nga ma seedeel ne man mii di Sëriñ Tuubaa xaritub yàlla laay doon ba faw te dib soppeem. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne lii la Sëriñ Tuubaa waxante ak géej gi ba àgg sax ci di ko wax naan ayaa baxru waxid laa tufallis fa rabbuna taala an taflisi akrim bihi rabba fakun zada tirabin musbidan min maqaafatin min allahi washhad annani abduhu sabba. mu ne ko yow géejug Mayomba na nga kennal sa borom te bul ko bokkaale mukk, ndax yàlla kat jomb na ci moom muy doon ñett kem ni ko nasaraan si di defee. moo tax sa duusu sa yëngu dee ko def ngir ragal yàlla rekk, te nga seedeel ma ne man mii di Sëriñ Tuubaa jaamu bi yàlla rekk la buy sax ci di ko jaamu ba faw. ala allazi taqimu qatu lima nafiu sali bisalaami al-iqtitam lahu ala batil kiram wal khitam.